hors mariage doo donn loolu diine du logique mais logique da koo nangu sax diine ji dafa tabax société bi nii lañu koy tabaxee mooy nit da ngay tànn soxna soo bëgg ngeen nekk ci benn kër di ami doom di leen toppatoo di leen jàngal di leen yar ngir mën leen a def ay nit yu mën a tabax beneen société ba waaw bu nit ñi di juddu hors mariage kan mooy taxawu nit ñi loolu dañ ko war a régler l'islam ne ku juddu hors mariage moom du la reconnaître on tax tribunal bii boo fi demee sa papa génn àddina te indiwoo këyit buy wane ne moo la jur doo doon lu tax loolu diingatu ko yow nga am sa doom mu leer le ne yaa ko jur te amoo këyit buy wane ne yaa ko jur boo deewee du la donn ci suñ tribunal yi loolu kenn contesté wu ko ci ñoom léegi l'islam ne man tamit hors mariage ku ci juddu doo donn ñu ne pourquoi l'islam pourquoi et encore l'islam dafa am ay paradoxe koy mi ngi yem ci ñuy waxtaane avortement médicalisé yow ngay indi te mu donn ndax doom bu juddu hors mariage dina donn wala du donn ñaari thèmes yooyu jotewuñ dara amul woon place sax ci émission boobu mais comme c'est un fou malade encore comme ni mu tuddee boppam tur wu yu na borom loolu la wala fa wax dof bu feebar nga jël caméra ak micro jox ko ne ko waxal lii rek lay wax wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada allahu wa rasulahu amran an yakuna lahumul xiyaratu min amrihim sunu borom nee na doo gis aji gëm mukk moo xam ku góor wala ku jigéen waxuma jullit ku gëm laa wax parce que mën nga nekk jullit te fekk gëmu jullit moom boo ñëwee tudd baatu seede yi dugg ci biir yaa ngi ci ndax gëm nga ko nag kooku beneen affaire la sunu borom nee na aji gëm laa wax jullit bu góor bu gëm yàlla jigéen gu aji gëm doo dégg mukk yàlla tëral atte ba pare mu am tànneef ca biir atte ba lu muy nangoog lu muy bañ wax jooju loo ciy déggee mooy ku am tànneef ci li yàlla atte gëmoo yàlla gëmoo ko jébbalu nga nag nañ la dimbali bu baax pour nga yegg ci dëgëre ngëm moom leneen la ngëm du affaireu xel affaireu xol la waaw léegi yow ku bëgg a tabax diine boo xam ne lépp ci logique nga koy teg pourquoi hors mariage du doon parce que yow sa xel nanguwul loolu yow yaay kan parce que un fou amul xel mu mën a couvrir ay nit ñun société bii ñu nekk ak diine jii ñu nekk sax musul jël considération xalaatu dof yàlla daf ko teggil julli teggil ko woor teggil ko joxe azaka lépp lu yàlla di teg doomu aadama daf ko teggil dof léegi après dof boobu bu ñu bëggee tënkaat ci ay xalaatam kon ñun dañuy dellu ginnaaw xanaa ñu ñaanal ko feebar boobu dañ kay ba mu dellu siwaat ba xam ne ngëm du tege ci logique te loolu du moom kese mbooleem ñi nekk foofu ñëpp boobu xalaat la ñu am ndax ba mu ko waxee ñëpp ci apprécier mu ne xale bi deful dara amul benn responsabilité ci dikkam ñaari mag yu doon bànneexu di fo ba affaire bi ñëw kon ñoom la ñu ne ko effectivement après bon l'islam ñëw ne kooku du donn Charles ne ko c'est pas juste c'est-à-dire kon yàlla justul diine ji justul loolu saaga la yàlla nañu yàlla musal ci xeeti pas-pas yu mel nii te lii la jullit yi dese mooy fexe nañ ba plateau yi war a wax ak ñépp ñu teg fa ñu amul pas-pas amuñu valeur amuñu ngëm-ngëm wax naa ne kenn dong laa fa seppi mooy ki sant Fall Pape Djibril ndax bi waa ji ne parce que foog ñu xam ne l'islam africain yi inventé wuñu ko la ilaha illa foog ñu xam ne l'islam africain yi inventé wuñu ko kon l'islam dañ ko inventé kon dafa bëgg a wane ne naar yi ñoo inventé l'islam moo tax ñoom l'islam sonnalu leen dañ ko jàppee affaire u naar ñu ne ko ah bon mu ne waa parce que mi ngi jógee waa ji dagg ko ne ko mi ngi jógee ci yàlla parce que day bañ mu wax ne mi ngi jógee Makka wala réewu naar mu ne ko mi ngi jógee ci yàlla mu ne waa mi ngi jógee ci yàlla waaye mi ngi jógee kon ba léegi pas-pasam dëgëragul que ne lii ci yàlla la jógee xalaat amu ci diine l'islam c'est universel dëkkul fenn amul xeet amul couleur nga ñëw signé beneen contrat ci ay franc-maçon ñëw ñu ne la par force respectel bii te bi sa diine wax ñoom duñ ci wax bëgg a nekk ay jullit nee nañu ay jullit lañ parce que ay doomu imam lañu jigéen goo xam ne yow léppam dara lu lislaame amu ci ndaw si xamadina ñàkk na yar ñàkk na diine ñàkk na kersa nee na moom imam la loolu yab nit ñi parce que kan laa sant quoi kan la su ko defee yu jubati yooyu ñuy def nga xam ne ñi ngi forcer nit ñi pour que respecter leen li ngeen signé
tubaab yi te du ngeen respecté li ngeen signé ñi su ko defee bu dee état yu faible yi ñenn ñi nangu ko ndax xaalis ñi ci des nangu ko ndax ay pression yu ñàkk fayda yoo xam ne lañ leen di teg te bu nit ñi taxawul ñu nangu ko parce que ñun suñu état yi dañu faible xaalis la ñuy bañ a gis ak tubaab dañu am complexe ci tubaab yi dañuy rus sax suñuy loi ñàkk dëppoo ak luwaawu tubaab yi bu ñu amee loi bu dëppoowul ak li tubaab yu bëgg du ñu nekk en l'aise dañu am problème pour lan mais tubaab mooy lan koo xam ni barki démb la juddu balaa ëllëg mu dee yow boo dëppoowul ak moom doo nekk en l'aise te danoo warul a dëppoo ak ñoom parce que bokkuñu diine bokkuñu culture bokkuñu dara mais ñoom ñemewuñu loolu moo tax fu ñu toll ñu ngay rectifier rek di changer ay loi rek lu mu gën a sori diine tubaab bi gën a baax lu mu gën a sori diine tubaab bi di gën a apprécier te yow loo gën a sori diine di gën a alko moo tax bu ñu leen taxawul ñu jongoru leen bañ leen a may jàmm ñun ñëpp la ñuy def ay yéefar digg bëccëg te kenn du ko mën a dindi su ko defee nee na wa ida qila lahum taalaw ila ma anzala allahu wa ila rasuli raayta almunafiqina yasudduuna anka sududa nee na boo leen woowee ne nanu def li yàlla wax nanu def li yonent bi wax nee na nga gis naafiq yi lem seen loos di sëgg c'est-à-dire ay affaire charia moom bu ko fi kenn wax parce que fii du réewu charia réewu layig la dañ fee dëkk ak ñoo xam ne duñu ay jullit waaye yow tëral àtte charia nga di ko def lan la joteeg dëkk ak ay chrétien lu sa yoon ci ñoom ñoom ñi ngi seen diine di ko dund wasalaam yow yaa engagé wu ne diine nga gëm kay nangul ñu àtte la ci ñoom la nu gëm nu baleen ca parce que àtte fi diine du tax nga forcé benn chrétien ne ko muurul sa yoon newul ci ñoom mais yow mi wax ne julli laa nag di nga tënk ci lu waay diine yi yow mais comme ay naafeq lañ te arrangé wu leen te déclaré nañ ne jullit la te mënuñoo bokkati fële ñu ne ci diggante bi taxaw parce que arrangé wu leen parce que boobaa léegi carte gi leer ñu xam ñi ne ci diine nii la ñu féete ñi newul ci diine nii la ñu féete carte gi day leer mais ñi ŋarale su boobaa dañ leen di xam mooy naafeq yi te nii système bi di demee nag mënoo xamee jullit ak naafeq ak nangam su ko defee yooyu nag bu ñu leen moytuwul ñu sànkuñ te ab jullit amul sañ-sañu yàlla tëral àtte ba pare mu di ci xalaat sallallahu alayhi wa sallam nee na ma min rajulin aara bi xurratin aw amatin fal waladu waladu zina laa yarisu wala yurasu yonent nee na góor gu mën a doon ak jigéen goo mën a sëy ak ci àddina te takkuloo ko nee na doom juddu ca mu ne doom ji du doomu yoon doomu njaaloo la du la donn yow bàyyi te doo ko donn yow ñun amuñ ci xalaat yonent moo ko wax nangu nañu ko yonent moo ko wax nangu nañu ko wasalaam ku ko nanguwul sa affaire la mais duñ la seetaan nga di ko attaqué am nga droit bañ ko jëfee su fekkee da nga judduwul ci yoon ñu xañ la sa àq bismillah kooku du l'islam sa papa la parce que moo waroon a takk nga judd ci biir mariage bi mais du diine dafa tëral loolu avant sa papa di ñëw mu ñëw ne bokk naa te respecté wul règle yi wax dëgg yàlla nag ki ñëw ne bokk naa te respecté wul règle yi kay moo indi problème su doon après la ko diine wax mais diine dafa ñëw tëral kenn forcé wu la nga ñëw ne man ab jullit laa bëgg a doon ba pare violer charte yi ñu teg loi bi sa kaw nga ne parce que diine tooñ na ma non yow yaa tooñ sa doom et encore doom boobu day doonu yaayam day doonu nijaayam lépp lu bokk ci famille yaayam bu amee position wu doonu day doon baay bi dong lañ ko xañ ak lu bokk ci baay bi et encore l'islam sanctionné wul doom ji kese moom dafa ne l'islam sanctionné doom ji te deful dara mais baay bi nag sa doom boobu bu nekkoon milliardaire su génnee àddina yow mënoo ko doon te sa doom la mais li la l'islam di sanctionné mooy doo ko doon danaan la kii jotee woo leen dara ndaw si daal xam nañ ne moo ko ëmb moo ko jur mais yow say wax kenn du ko déglu ba nga mënee violer charte bii la tënkoon dox kenn yëgu la nga njaaloo ñëw mënatoo ñoo wax luñ dégg loolu la taxaw naan maa ko moom bindal leen may kayit yow li nga def tax na loo waxati kenn waru laa gëm su ko defee charte yooyu l'islam di tëral nañ ko respecté ku bëgg ñëwal nga bokk ku bëggul bàyyi mu jeex amul benn problème mais quand on di ko attaqué naan justul loolu nag mooy yàpp jullit yi pire